salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen ay confit laa leen indil te jël nañu suñu 4 têtes d'ail xolli ko ba mu set raxas ko ba mu set gis nga ñëw jël suñu casserole daal di ci ko ci def suñu laaj voilà buñ ko ci defee ba dañ koy parfumer def ci laurier romarin ak thym voilà frais lañu am ku am bu wow bi tamit nga daal di ko ciy def tout simplement ñu jël suñu huile d'olive daal di ko ci def man huile d'olive la am ku am huile d'olive nga jël huile bi nga am def ko ci ba mu muur ko ñu xorom ko tout simplement daal di koy teg nag à petit feu taal bu ndaw lañ koy teg gis nga ko bàyyi ko muy compoté ndànk-ndànk li ñu bëgg mooy suñu ay confit ba nooy nepp gis nga ko suñ ko confiré ba pare gis nga ko ni li lay wan ni normal na mooy gis nga boo laalee rek mu nooy nepp topp la voilà léegi nag am nañu suñu ay dama leen ci wan benn recette li ci des nag dinañ ci ñëwaat indil leen ci recette yu bari parce que liñ ci mën a def bari na tey suñu pain à l'ail lañ siy defar gis nga li ñuy def mooy écraser 6 doomu laaj def ci beurre def ci persil comme nu ngeen ko gisee noonu voilà écraser ko ba mu normal lu ko defee ñu daal di ciy laal tuuti xorom daal di ciy def som poobar lu leen neex mun ngeen ko ci dolli man fii laa yemagum tey ci recette bi gis nga ko noonu bu ko defee buñ ko mélanger ba pare ñu jël suñu mburu daal di jël mélange boobu rek mooy ail beurre persil bi daal di koy diw si mburu bi gis nga ko dañ koy diw ba mu tooy xepp voilà suñ ko diwee ba mu tooy xepp comme nu ngeen koy gisee ñu daal di ñëw nag jël suñu fromage man mozzarella laa utiliser mais yéen mën ngeen jël fromage bi ngeen am bu leen neex bu ko defee buñ ko ci defee ba mu daj lu ñuy def mooy dugal ci four bi ndànk bàyyi ko mu daal di gratiner voilà li des ci suñu ay confit nag gis ngeen ko mi ngi nii dañ ko sotti ci benn bocal dañuy fas yéene ko tëj dugal ko ci frigo ba mën na fa yàgg loolu mais sooy def sa ay xeetu vinaigrette bëgg mu am goût ay ngay togg nen rek jël diwlin bii nii nga xam dafa saf ay togg ko ci mais y a plein d'autres recettes yoo xamante ni bii mën nga ko utiliser ak sa ay confit te c'est très pratique léeg-léeg ngay mariner ginaar bëggoo dëbb ak yooyu nga jël ci rek daal di ciy def say épices rek toj ko rek def say épices rek daal diw ginaar gi mu sotti donc astuce la boo xamante ni bii franchement mën na leen jariñ bu ko defee nag ñu daal di ñëw ci suñu mburu yi ñu dugaloon ci four ba suñuy pain à l'ail jëlal gis nga na mu dooree am gu neex xaama ñamal leen ko mënul ñàkk gis ngeen ko nii ñu daal di leen koy xampal mu am gu croustillant neex bay bëgg a dee voilà lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi bu leen fàtte saa su ne aussi di jaar ci suñu compte YouTube bi di fay abonné dinañu aider bu baax a baax merci d'avoir suivi à la prochaine